bismillah suñu bindub tey ñu ngi tàmbalee ci muqaddamatun mooy lii lu ñu jiital la nga xam ne sëñ bi da koo jiital ci téere bi di ci dénk ndaw ñi di ci dénkit mag ñi nga xam ne dañoo sagane woon seenug ndaw mu ne yaa ayyuhas sibyaanu yéen ndaw ñi laa tastaxiloo bu leen soxlawoo anil huda lu tudd ak njub wastaxiloo na ngeen soxlawoo bil ulumi ci xam-xam yi fastaxiloo na ngeen soxlawoo bil hifzi ci mokkal alquran wat tilaawa ak jàng wajtani boo na ngeen moytu majaalisa saqaawa jataay texee digga sëñ bi da ciy dénk ndaw ñi ci ñu bañ a am benn ite lu dul sax ci njub nag balaa ci nit kee mën a sax mooy fokk mu xam lan mooy ak njub ak lan mooy ak ndënk mooy tax mu mën a sax ci njub te moytu ak ndënk moo tax kon ite woo xam-xam it mën da ñàkk kon ndaw li fokk mu ite woo xam-xam nag yi jiitu mooy tawxiid ak yiñ ci war a jiital mooy tawxiid ak fiq ak xam-xamu tasawuf waaye bu ci mënee boole yéen xam-xam itam nag day gën a baax mel ni lang arab ak yi tax ñu dégg arab mel ni naxwook arood ak balaaxa ak yi aju ci balaaxa yépp bu ko defee ndaw li itam war naa yitewoo jàng alquran bu mokkal ko mooy fastaxiloo bil hifzi ndaw li toll ci jàng alquran te mën koo mokkal mu yitewoo jéem koo mokkal su ko mokkalee itam mu koy jàng ka jàngaat di ko baamoo ka baamtuwaat ngir sakku tiyaabo ak sakkoo jege suñu borom bu ko defee ndaw li itam war nay moytu jataayi texeedi mooy bépp jataay boo xam ne rek bu fa toogee du fa jëriñu du fa dolekoo ci yàlla du fa dolekoo ci àdduna boobu jataay booba da ko war a moytu walaazimoo na ngeen taqook man ka nga xam ne laa yazaalu du deñ aabida di aji jaamu li rabbihi ñeel boromam qaaidaate aji omate ilaa hudaahu jëm ca njubam ga ba tey sëñ bi dafa dénk ndaw ñi ne leen ku ngeen di àndat rek na doon kuy jaamu yàlla koo xam ne boo àndek moom mu womat la jaar la ci yoonu njub fa kullu man képp koo xam ne baa dara gaawtu na waxta sixari ci waxtu ndawe ga ilal huda jëm ci njub istaraaxa kon mu nopplu waxtal kibari ca waxtu màgge ga waaw sëñ bi nee na képp koo xam ne bi nga doonee ndaw dangaa gaaw jaar ci yoonu njub jéem a xam sa diine di ko jëfe jaar ci njub nee na boo màggee di nga nopplu ndax lii tax nga nopplu mooy day fekk say cër ak sa xol lépp miin lu baax nga xam ne say cër day lagg ci lu baax sa xel ak sa xalaat yépp lagg ci lu baax su boobaa boo màggee da ngay nopplu boo faatu itam gën a nopplu rek wuuteeg nag ki nga xam ne moom bi mu doonee ndaw nee na daa topp ak ndawam rek def lu ko neex wax lu ko neex bu ay cëram lagg ca kooka bu demee ba mag su bëggee walbate ko day mit ci moom lool ndax day fekk ay cëram miin nañu taxawaalu miin nooflaay miin def lu ko neex su tëbee tam rek nag doon mag bëgg a bay la mu doon def ci ndawam te doonut lu jaadu su boobaa day jafe ci moom waaye ki nga xam ne bi mu doonee ndaw daa teel a jaar ci yoonu jub bu màggee rek day noppalu wa man tadaaraka ku dabaatal alladi la nga xam ne xat faata raw na ko mina laxaa ciy neen wa ammara te mu dundal al awqaata waxtu ya bi tawbati ci tuub ga an nasooxi gadib salaakon wal iqbaali ak jublu ilal ilaahi jëm ci yàlla faaza kon tuufu na bil kamaali ci mat waaw nee na ki nga xam ne nag xëy na bi mu doonee ndaw sax teel da jaar ci yoonu njub waaye bi mu màggee itam xam na ne jaar ci yoonu njub rek a ko war mu dal di góorgóorlu nag dal di jéem a dabaatal la ko raw góorgóorlu bu baax tuub li nga xam ne weesu woon na tuub gu sel nag xëy na jàngoon nañu ko ci jawharu nafis bu ko defee mu tuub gu sel jublu boroomam waaw nee na kooku moom dana am ak met daanaka mel na ni kon la ko rawoon lépp mel na ni dabaatal na ko waaye nag day laaj mu góorgóorlu bu baax dundal ay waxtoom bu baax tuub gu sel sax ci li des ci dundam nag mu sax ci ak njub waaw ndax bokk na ci tuub gu sel mooy bay la nga doon def te jaadu te bañati caa dellu te nekk ca la nga war a nekk nag waaw kon ki dem ba doon mag moom te ak ndawam dese woon a jaar yoon kon foog mu góorgóorlu bu baax a baax tuub gu sel su ko defee nag kon moom itam dana am ak met mu ne xaakum jàpp leen nasixati samag laaya biir lakum ñeel leen fa tarbaxoo kon di ngeen tonawu mooy di ngeen gañe duniya aduna wa uxra ak alaxira maa qawmin ànd ak aw nit aflaxoo ñuñ texe nanu waaw leen sama laaya biir gii bu ngeen ko jàppee te jëfe ko su boobaa di ngeen tonawu mooy di ngeen gañe aduna ak alaxira
ànd ak ñi nga xam ne texe nañu kon bayt yu mel na ni bariwul lool waaye ku ko setantal to jàpp ko rek muy ndaw li muy mag mi su boobaa dina ci mën a jëriñoo bu baax a baax ndaw li toll ci jàng na góorgóorlu kon ci jàng jéem a jàng alxuraan bu fekkee mokkal ko weesut ci moom mu jéem koo mokkal alxuraan itam jombul kenn ku ci góorgóorlu rek mën nga koo mokkal wala di nga ci am lu kawi njort waaw bu ko defee xam-xam itam xam-xami diine yi doon aalim doon géej jafe na waaye nag jéem a xam sa diine tawxid ak fiq ak tasawuf am ci ab yóbbal loolu itam jafewut ndax téere bii nuy jàng rek ku ko jàng to mokkal ko su boobaa ñetti xeeti xam-xam yëpp andi na ko ci muy tawxid ak fiq ak tasawuf te itam andi na ci lu doy sekk kon ndaw li loolu bokk na ci li ko war ak nag xool ñi muy àndat ak ñi muy toogat ku muy àndat rek na doon kuy jaamu yàlla doon ko koy womat jëme ko ci yoonu njub waaw bu dee mag mi nga xam nag dem na bu doon mag nga xam ne loola moom wees na ci moom te defu doon na mu war a def kooku moom góorgóorlu ak tuub gu sel ak dabaatal la war a def su ko defee moom itam dana texe ni ñëpp rek waaw kon loolu mooy laay biir bi nga xam ne sëñ bi nee na bu ngeen ko jàppee te jafe ko di ngeen texe àdduna ak alaxira yàlla na ko suñu borom defal nag xam naa dinañu mën a taxawlu foofu incha allah bu ko defee bu ñëwaatee ñëw ci baabun fii aqsaami diini tàmbali nag jàng li nga xam ne mooy dégg-déggi téere bi muy jàngle diine te mooy diggante iman ak islam ak ihsaan lépp lu ci jub ñu ngi koy sant yàlla lépp lu ci des nu ngi koy jéglu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu